assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu ci ndigalulu Cheikh Mouhamadul Muntaqa Mbàkke xalifa général des mourides yàlla na fi yàgg lool te ànd ak wér ci kilifteefu sëriñ Mouhamadul Xabbaan ibnu Cheikh Mouhamadul Fadil mi sëriñ bi dénk mbooleem daare alquraan yi ci Tuuba ak li ko wër ci kilifteefu sëriñ Bachiru Mbàkke ibnu sëriñ Abdul Qadir mi jiite comité organisation màggaluk Tuuba ci kilifteefu sëriñ Abdul Ahad Mbàkke ibnu sëriñ Cheikh Gaynde Fatma mi jiite commission culturelle comité organisation màggaluk Tuuba jaa'izatu acheikh Ahmadou Bamba xaadimu rasul al aalamiya lil quraanil karim di jonganteb alquraanul karim bu ñu jaglee sëriñ Tuuba xaadimu rasul mu bokk ci yëngutu yi comité de organisation bi di amal ci jamonoy màggaluk Tuuba ngir yaatal liggéeyu 3e édition bi ba murit bu nekk mën cee tàbbal aw ñaqam tax na ñu sampal leen kuréel gu tudd soppey Sayxuna Ahmadou Bamba xaadimu rasul ci njiital président d'honneur ba sëriñ Abdou Samad Mbàkke ibnu Cheikh